ay kàcc day mook ay dëgg dama ne la ascenseur la ak escalier la nangami gileem la kaw la jëm terminé yéene kaa ne en tout cas $250,000 day yooyee ñu doon wax ne dugal nañ ko nag ci Agritrans Alaaji Amidou Kassé day dal na ca kaw rakku Macky Sall ba day ba nuppi ne daal di ne dëggal la BBC wax maar di taali dama ne la Macky Sall kay la mu bëggoon nag maanaam dootu ko am de daal di protéger jàppale raxam ji la di Alioune Sall ci xibaar yu doy waar yi nga xam ne nag maanaam rajo ak télévision ba Angleterre googe di BBC kon daal dinañ koy génnee Macky Sall dama ne la li mu bëggoon dootu ko amati de maanaam protéger raxam ji la waaw parce que waa BBC day dañoo tuumal Alioune Sall mi le ne Frank Timis ci boppam kon da koo ger maar di taali la ilaha illallah jaare ko nag ci $250,000 boo ko xaymaa ci suñu koppar day toll na ci téeméer ak ñeent fukk ak juróom-benn kon ci ay millions ñu versé ko société bi la di Agritrans nga xam ne Alioune Sall ko moom waaw te nijaayu Alioune Sall day di Abdoulaye Timbo maire Pikine mooy gérer société ba waaye El Hadji Amidou Kassé day porte-parole palais ba monsieur le ministre waa TV5 ko invité waaw El Hadji Amidou Kassé daal di ne dëggal nag li nga xam ne kon moom la BBC wax parce que Kassé dane bu ma sukkandikoo daal ci information yi nga xam ne kon yor naa ko $250,000 maanaam téeméer ak ñeent fukk ak juróom-benn ci ay millions day yoo xam ne nag viré nañ ko ci société Agritrans gi nga xam ne Alioune Sall ko moom la ilaha illallah waa bale baa wax lii maa la ko wax l'observateur ne demoo ne Alioune Sall day waaw ba muy jàkkaarloo nag atas ko ta xabaar yax nee na koppar mës ta jógee nag ci Timis Corporation moomee dem ci Agritrans nee nañu Frank Timis daa fay Alioune Sall 146 millions jaare ko ci Agritrans loolee amul mësuma jot 146 millions laa la wax ci Frank Timis c'est totalement faux man Alioune Sall maa ko wax képp ko xam ne na yor nga ci ay firnde day ñëwal indi Alaaji Amidou Kassé ne maa ci yor ay firnde dama ne ay information laa ci yor ne 146 millions sa entreprise bi la di Agritrans daal dina koy jot mu jóge ci Frank Timis la ilaha illallah yéene kaay groupe Futurs Médias gi ne waaye yow kaddu yi nga xam ne nag maanaam ñoom ñoo jóge ci nguur gi ni lée yii Kassé yii Alioune Sall waaw waaye léegi ban kilifa ngay gëm looloo jaralaaj te nag jàppal ne gis nga lu bees lii nga xam ne nag maanaam am na ca day dana gën a dugal waa nguur gi nag ni ruba maa la ko wax l'observateur yamu ca ndaxte nee na waaye yow ministre Mame Mbaye Niang anamu looloo jaralaaj Mame Mbaye Niang laa ne anamu ndaxte ministre Mame Mbaye Niang mi nga xam ne doon jàppale kon Macky Sall day di ko défendre lool dama ne la Mame Mbaye kay dem na fi sax ba di fi attaqué Mimi Touré laa la wax premier ministre maa la ko wax Mame Mbaye yamu ca dem na bay attaqué ñi nga xam ne kon dañoo bokk ci famille présidentielle ba ku weddi kon laajal Ibrahima Faye laa la wax looloo tax nag ba pataaral gi nga xam ne kon moom la Mame Mbaye Niang mi nekkee tey waaye moo jaaxal ñëpp Mame Mbaye mi lu waral noppem gi direct info ne nekkul ne moom dong la dee déedéet coowal Petro-Tim ji la ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak président Macky Sall day dañ na pat lii jaaxal ñëpp AFP dane pat PS dane pat LD dane pat PIT dane pat ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak Macky Sall day dañoo mel ni kuy kokkali waa APR naan leen bu dee teraangay daal ñun ñëpp a koy bokk waaye bu musiba mbaa ba kumbay wàccee yéen waa APR jël leen ko à nous tous les honneurs et à vous seuls les horreurs way Samba 24 heures yéene kaay ne waaye yow $250,000 yu Frank Timis yooyee ca Agritrans waaw Alaaji Amidou Kassé day léegi nag dëggal na lépp moom Kassé mi lé maa bo les écoles yéene kaay ne dama ne la versement wu 146 millions yooyee waaw Alaaji Amidou Kassé daa weddi Alioune Sall ba pare dugal Alioune Sall ni ruba marte tali la ilaha illallah te moo ne Alioune Sall day weddi woon na ne 146 millions Frank Timis yooyee loolee amul Alaaji Amidou Kassé ci Sud Quotidien waaw ne am na 146 millions yooyee dañu ko versé entreprise yu Alioune Sall bi la di Agritrans ngir wàllum consultation la woon daal ñu leen di fay ci secteur agricole mbay ay waay ana baykat ak jaaykatu pétrole dëg soobi li ne lu bees li nga xam ne nag maanaam moom moo am ni la day ci musiba mbaa ba kuma $10 milliards waaw daf yëngal ak lambatugu rëy cafouillage moo am ca kaw de au sommet de l'État ñii di weddi ñii di dëggal ñii di weddi ñii di dëggal ci 146 millions yooyee ñu ne woon Frank Timis day da koo jébbal Alioune Sall waaw Alioune Sall lañ njëkk a weddi ne jotuma dërëm yu jóge ci Timis Abdoulaye Timbo ni jaay ja ne man de loolu dama ko yëgul sax Alaaji Amidou Kassé porte-parole bale ba ne xibaar yi ma yor day koppar googee waaw jébbal nañ ko société Agritrans la nga xam ne Alioune Sall ay borom la ilaha illallah réew mi quotidien ne aar li ñu bokk waaw ma ngay tas mar di taal Imam Kanté day tekki na ndomba tànkam waaye Cheikh Tidiane Dièye mi leen jiite ci l'Observateur nee na li mu expliqué amul dañ ne dañuy marche préfet terañu Imam Kanté ne nañ leen respecté loi ñii ne nañ leen marche ñu ne nañ leen voté majorité bi gagné ñu ne kon accax marche la te moom la ñuy defal àjjuma ji di ñëw lii moo tax imam bàyyi waaye du leneen vox populi ne front de résistance ba day waaw boo sàgganee danañu génn ca dialogue bee de ndax nit ñi nga xam ne kon ñi ngi marche suñu leen di dóor critique yéene kaay ne Barthélémy Dias day waaw waxoon na ko def na ko démissionné na ci kuréel gi njaboote maire Sénégal Le Quotidien yéene
kaay ne Barthélémy Dias day bilaay bokkul ak Alioune Sall ji ko bokkuñ valeur déedéet xam nga Barth nag mën nga koo waxal lu ne mënul waxee nag waxee nam daa tegginewul ak waaye la mu wax da koy def dane woon day démissionné na waaye Alioune Sall mi la keroog bañ ko falee caisse de dépôt et consignation waaw la ne woon dana tekki ndomba tànkam yëpp ba mu des bu maire bu Guédiawaye waaw ba fii ñuy addooni lée Alioune Sall defu ci dara démissionné wul AMS démissionné wul ADM dara mag ja day Le Quotidien yéene kaay nee na sakanal gi mu ne woon dina ko def ci wàllum agence yi Macky Sall ngay xoolaat boppam de source ané xam nga Macky Sall lan moo doy waar ci ay mbiram su musiba mbaa ba kumba amee rek Macky Sall ne yëguma ko woon xoolal corps émergent yi lée biñu leen fayulee seeni salaire Macky Sall ne yëguma ko woon boobee benn ñaar handicapé di way laagoy day biñu leen fi dugalee ci kaso bi waaw Macky Sall ne yëguma ko woon ñett këru Abdoulaye Wade bii ci point ñu ne woon dañ koy jaay day Macky Sall ne yëguma ko woon ñeent Aïda Mbodj dañ koy jëlee ci conseil départemental bu Bambey Macky Sall ne yëguma ko woon Le Témoin yéene kaay ne tukki Abdoulaye Wade ba ca Conakry day am na lu ca ruus de laas de njëgu pétrole ba yokk na de kon day essence ak gasoil waaw day yokku enquête yéene kaay ne contrat wu ndox ma waaw xeex baa nga ca kaw Mansour Kama ci critique yéene kaay waaw ne duñu bàyyi mukk essayé ñu koy jaxat-jaxate dem naa ca football ba tribune sox ne coupe d'Afrique ba day waaw Sénégal ma ngay continuer entraînement am ya day wii ko loolu dañoo tëju de li jaaxal nit ñi nag mooy Aliou Cissé commencé naa préparer série penalty lii dee nag xanaa mooy suñu match yëpp dañoo fas yéene match niil rek série penalty xaat dama ne football dugal waaye pétrole moom suul gaz du ko teree xeeñ boo paree mën a la tëjal